سال إلهي بالمناجات وبدل أعنايدي أنهاتي سال إلهي بالمناجات وبدل أعنايدي أنهاتي بسم الإله يلم اللهائي بلا مناي ولا انتهاء بسم الإله يلم اللهائي بلا مناي ولا انتهاء حمدا لربي خير المربي أدرى قلبي بالاهتداء لو زغوري بلا كفوري وهو النذير من فداء لا ربي بلا ربي لا غدا بما تداء لا كرداء لا كسناء لا كالتجاء ما تداء يا من زباني يا من حمالي هم الجبال بما فدائي أسبل ستاري أزل خماري كازل خياري بلا كداي يا من لا جابا من استجابا قبل الإجابة في ذا النداء يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي ساف اللؤي يا ذا الوهود يا ذا الوجود كل بجود بلا انتهاء ساف وزولي بلا عفولي لجد بزوم جر الرداء هب لي التلاوة مع الهلاوة هب لي الدراية لدى اللداء أصلعت عالي بلا ارتعالي بدي إيالي بلا بكاي لف المدابي ومن جنابي وسلما بجوي الزكاء خيل الخير ومن خير قبل النصور ما تكاي كل النوالا ينمي كمالا يا من تعالى انزركاي ست هدايا هدى هدايا لبردايا دون السكاي يا خير ماني أنا بماني علي أذني بلا خلاي لك شكري عند دياري يا ذا القصور بلا جراي يا من كساني يا من سقاني يا من هماني عن الهلاي أنت مرادي أنت حمادي نوير فؤادي يا زازديائي زهزت عيبي عذبت ريبي طهرت جيبي كالأسخيائي أنهيت سيري طيبت ميري كل بخير كالأسخيائي يا خير مهني كل براني وخير ساني كالأسخيائي هب لي استقامة خين الملامة هب لي الكرامة بيز اللواء بيز الجمال بيز الكمال بيز المال بيز الدواء بيز العبادة بيز العبادة بهرغ هذا للأولياء بيز النوالي ليس خدالي مدن رجالي الأسخياء بيز السخاب ذوي الإجابة جال الكاب ذوي الدياء بيز الهربي جال الكروبي نور العريب مع الرياء ذاك المنير ذاك البصير لو أزير بذا السناء لو خدابي بلا هدابي ولا هجابي ولا خناي خير البرايا يا ذا المزايا يا ذا الخطايا ذا في البناء أنت سروري بلا خروري ذا في البرور نوير فناي فيك أقول ولا أقول فيك أقول بلا فناي هل جزاك رب هداك فهو المناك يوم الجزاء جزاك ربي
يا خير هيبي خير المهب بلا ارتزاي إن الخديم عايز اللقيم ولا أريم زار الجزاي أنت مديري من الخمور ومن خرور داي زخاي سنت مكاني زدت أماني هبل الزمان بذي البقاء أنت سلوكي إلى المليك مع الفوق محسن النفاء أنت جميل لا كامل أنت رسول بلا جراء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kon niñ ko diggee mbokk taalibe yi ñu fas yéene tàmbali pàcc bu jëkk ci xasida gi di Mawahibou Nafih fi madaihi shafia. nuñ koy présenté it moo di xasida gi soo ko xoolee téeméeri bayit la ak juróom benn fukki bayit ak juróom benn 166 abiyat la te it 166 boobu it dees na ci dellu si suñuy waxtaan ci biir xasida yi ndax dafa am lu bari lu mu ëmb. xuruf yu nekk ci biir xasida gi 5893 xuruf la muy juróomi junne ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñetti xuruf. loolu it li mu xuruf yooyu am na secret bu rëy bu ci nekk bu nga xamante ni incha allah fas yéene nañ ko ci biir Mawahibou bu waxtaan ci tomb yu nekk ci biir Mawahibou bu ndax lu ma wax rek baatu arab yi di ko wax ko wolof mu gën a accessible ci mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi defe naa moo ci gën. kon tomb yi nga xamante ni moo nekk ci Mawahibou Nafih 2095 tomb la ñaari junne tomb ak juróom-ñeent fukk ak juróom. masque yi nga xamante ni masque yat la taxaw ci kaw nga xamante ni valeur A lay am 1737 xuruf lañ ko masque ci xasida la sëñ bi masque ci xasida gi mu doon junney xuruf ak juróom-ñaari téeméer xuruf ak fanweer ak juróom-ñaar. masque yat bi ñuy masque ci suuf mu taxaw valeur I junney xuruf la ak juróom-ñaar fukk ak ñett 1073 xuruf lañ ko maase noonu ak sëñ maase noonu. masque bu lunk bi nga xam day taxawaayu U 423 xuruf lañ ko maase muy ñeenti téeméer ak ñaar fukki xuruf ak ñett. masque yi nga xamante ne mooy ñaari yat yi ñu boole ci kaw nga xam day taxawaayu an ñi ko xamul it daañ ko mën a jànge noonu di ko ci xamaale fukki xuruf la ak ñaar. masque yi nga xamante ci suuf la muy ñaari yat yu ñu boole ci suuf mu taxawaayu in fukki xuruf la ak benn. ñaari masque yu lunk yi nga xam day taxawaayu un fukki xuruf la ak juróom-ñaar 17 xuruf. xuruf yi nga xamante ne nag amuñu masque mën na doon liif gu dog mën na doon yaay ak waaw yu nga xam day xëcc xaraf bu nekk ci kanamam loolu 1660 xuruf la maanaam junne xuruf ak juróom benn téeméer ak juróom benn fukk. loolu it gis nga masque xuruf yu nga xam kenn maasu leen day mel na da nga jël limu abyaat yi multiplier ko par 10 ndax 166 abyaat la te xuruf yi di 1660 kon 10 fois abyaat yi moom la doon. loolu it lu yéemel te daañ ci dellu si incha allah. shadd yi nga xam day mel na 3 boo tëral nekk ci kaw xuruf yi 215 xuruf la ñaari téeméer xuruf ak fukk ak juróom. masque bi nga xam day wërngal mel na néeg moom 627 xuruf la juróom benn téeméer ak ñaar fukki xuruf ak juróom-ñaar ci lañ ko maas. kooku muy présentation bu jëkk ci xasida gi de Mawahibou Nafih te xasida la goo xam ne xasida gu jar a jàng la xasida gu jar a jaamoo yàlla la ndax ñun de xasida yi ñaar lañ ciy def duñ koy jaamoo yàlla di ko liggéeyal borom Tuubaa di ko liggéeyal borom Tuubaa di ko jaamoo yàlla. kon xasida la goo nga xam ne képp ku ci sax sa diine dina set wecc ndax ñett yu composé diine muy iman islam ak ihsan yooyee yëpp ku ko ci seet ci yow du la doyadal kon xasida gu jar a jàng la
xasida gu koy jàng muy mawaahibu di nga bokk ca ñey bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te amul daraja ju ko gën a màgg amul màqaama gu gën a màgg loolu ci ñun doomu aadama xasida gi ku koy jàng wala ku koy bind wala ku koy xool texe di nga ko def jël mooy bu rek di xool nii saa yoo yeewu suba rek xool soo ko mënul jàng sax teg ko delloo ko fu mu nekkoon wala ibbi kayit yi nii di ko xool di xool bayit yi nii di xool bayit yi ba mu jeex nga teg ko fu mu nekkoon fu nga ko tegoon ci xorma yawma xiyaam doo gis lu la tiital ndax di nga texe gu wér texe gu nga xamante ni laa shaqawata baad waaw texe di du ci topp mukk kon xasida gu jar jàng la wala gu jar bind la wala gu jar xool la moom Mawahibou Naafih fi madaay Shafii ku koy jàng ku ne moo xam nga koy yëkkati moo xam nga koy durus xamal ni jamono ja nga koy def yaa ngi koy defaaleeg jigéenu xuurul ayni yi di nekk ci biir àjjana ndax xasida googu la ñuy wayantoo ci biir àjjana kon ku koy def ku ne yaa ngi koy defandoog jëmm yu tedd yooyu xasida gi it ku ci sax ku nekk di nga am ngërëmal yàlla ci lu wér moom Mawahibou Naafih luñ ci war a waxtaane nag ci biir xasida gi moo di mbóot yi nga xamante ni seetlu nañ ko ci gis ko ci muy sirrul fatiha mi ngi ci biir Mawahibou Naafih suñ ci tolloo daañ ci waxtaan am luñ ci laay biir suñu bopp siiwul ko ci kaw mbokk taalibe mën ci jëriñu ak jullit yépp sirru salaatul fatihi mi ngi ci biir xasida gi waaw moom tam suñ ci tolloo des na ko leeral bu wér a wér insha allah kimyaa u salaatul fatihi sax mi ngi ci loolu nag kimyaa u salaatul fatihi kooku moom duñu amul sañ-sañ waxtaane ko waaye duñ koy junj rek mbokk taalibe xam ni mi ngi ci ku ko xam it soo ko gëstoo ci biir di nga ko ci fekk ndax dañoo amagul sañ-sañ pour waxtaane ko moom kimiyaaw salaatul fatih sirru latif mi ngi ci biir Mawahibou Naafih ndax bu may wax ci wakkaan xaqan ma ni sirru latif ci bayit bu ñu ci doon wax nga xam dafa taxaw juróom-ñaari latif wax naa ti ismul baatul latif mooy yaa mu'ti te baatu mu'ti dikk na ci ñeenti yoon ci Mawahibou loolu daañ ci waxtaan suñ ci tolloo insha allah sirru bis baaw bi di kaw ruushin mi ngi ci biir turu yàlla woowu sëñ Tawfeex Géy yal na yàlla yokk ay fanam yokk wéram mi ngi Tuubaa gii doon taalibe sëriñ Abdullahi Sëy sëñ Abdullahi Sëy dafa muritu woon sëñ Mor Dia mu muritu maam Cheikh Ibrahima Fall moom sëriñ Tawfeex Géy bu ñuy waxtaan ci tur wi dafa ni ma sëñ Abdullahi Sëy moo ko jox te sëñ Abdullahi Sëy de yal na suñ borom bi yokk leeram te gën a wàcc ngërëmal maam Cheikh Ibra ci moom mu ngi ko jële ci àlluwal mahfuuz waaw suñ ci tolloo daañu wax fa mu génne ak lañ ci mën a wax baaxee ko su mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yépp ci biir Mawahibou Naafih siru shay jakazishun mi ngi ci te ñépp xam nañu shay jakazishun fatiha la kon dafa dellu siwaat ci siru fatiha ba ñu waxoon nga xamante ni suñ ci tolloo daañu leeral nan la génn ci fatiha nan la ci nekkee it insha allah siru tashlamu shahshamu nga xamante ni bare na ñuy wut xéewal àddina téye ko te noonu ngay amee xéewalu àddina noonu ngay amee xéewalu alaaxira kon suñ ci tolloo it des na ko leeral ak fan la nekk ci biir Mawahibou ak li nekk ci tur bi ak la fan la génne sirru shifaa'un mi ngi ci biir Mawahibou Naafih nga xam ne lii tubaab di wax les maladies incurables nga xam dañuy wax ni yi kenn mën leen faj am na baytu Mawahibou bu nga xamante ni ku koy jëfandikoo ci feebar yooyu insha allahu rabbi suñu borom dan la ci defal tawfeex moom lu kéemaane la lu yéeme la waaw lu yéeme la waaw am naa benn wóllëre bu nga xamante ni daf may wax ne dafa am daay bañ koy wax sax turam dafa am wóllëreem bu nekkoon Europe am cancer ñëw ci moom bu mu ñëwee ci moom ñu ko xamaloon que ni sax daanaka bu mu ko wanee kay daf ko xamaloon ni daanaka ay juróom-benn weer yooyu ñoo ko tere ñoo ko dese woon mu def métastase yàlla dogal ci kàttanam bu mu gisee moom
ci mooy bu la ko defal lu mu koy bindal mu koy jëfandikoo ba ma nga nee di doxi soxlaam te defe naa loolu ak léegi war na mat su matul juróomi at war na mat juróom benn at te ku ñu doon wax juróom benn weer ci des kon loolee mi ngi ci biir Mawahibou Nafih te suñ ci tolloo insha allahu rabbi daañ ko leeral mbokk taalibe yi mbokk jullit yëpp ñu jëriñoo ko insha allah luy tax ba nit ñàkk daw ko ba faaw nag mi ngi ci biir Mawahibou Nafih te suñ ci tolloo ci ñetti bayit la yoo nga xamante ni insha allah suñ ci tolloo daañ ko leeral ak nuñ koy jëfandikoo luy tax it ba nit am kër maakaan mi ngi ci biir Mawahibou Nafih fi ma daay Shafia sirru kun fayakun nga xamante ni moom lu yéeme la foofu nag maam Cheikh Ibrahima moom waaw waaw kooku moom mu am Cheikh Ibrahima moom lam fal babu murdin waaw genn góor a ngoog ak ay góor maam Cheikh Ibrahima wallahi alazim kooku suñ ci tolloo it des na ko leeral incha allah sirru it jihaadu nafsi nga xam nit ki nu muy def ba jógee ci a nafsu amaaratu bi suu'i ba àgg ci nafsu kaamilatu waaw nga xamante ni ci biir mooy bu dana la génne nafsu amaaratu suu ba àgg ci nafsu raadiyatu nan ngay def ci biir mooy ba àgg foofu nga xam ne la ca des nag sa passeef moo koy mottali moo di génn dugg nafsu mardiyatu génn tàbbi nafsu kaamilatu loolu incha allah dees na ko leeral bu soobee yàlla tarbiyatu asmaa'ullaahil husna mi ngi ci biir mawaahibu waaw ci sirru yaa dattun kooku su ma ko waxee ñuy xam ñi daañ ko xam ndax daat gi 90 la taa tànk bi 9 la mu jox la 99 mu jàppale 99 nom de Dieu insha allahu rabbi suñ ci tolloo it daañ ko waxtaane yooyu mooy asraar yi nga xamante ni jàpp nañ ko ci Mawahibou Nafih fi madaay Shafia ak it luñ ci mën a baaxee gum moo di ku jàng Mawahibou fexeel ba di ko jàng juróom-ñaari yoon gën ngaa néew ku ko mën nag juróom-ñaari yoon suba juróom-ñaari yoon ngoon mu doon fukki Mawahibou ak ñeent moo jàpp yaa Wahab loo ci ñaan yàlla suñu borom bi defal la ko insha allahu rabbi waaw sëñ Moustapha Fatikan yal na yàlla yokk leeram di sama xarit di sama wóolër di sama sëriñ daf sëñ Ablaat da koy joxoon Mawahib mu koy jàng waaw mu am lu ma ci waxoon ma ni ko est-ce que li mën naa ko baaxee ñi ma jeg mu ne ma mën nga ko baaxee ku la neex kon loolee yëpp insha allah des na ko siiwal ci biir xasida gi ba ñëpp mën ci jot mën ci jëriñu waaw jaamu yàlla gu wér la waaw jaamu yàlla nag su àndeek mos it day gën a neexi rek te da koy gën dëgëral ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar la daan di boole di muslu ci moom ci ñoom saa yoogu day def allahumma inni a'udhu bika min al kufr wal faqr ñaar ñooñu la daan di boole ndax faqr dafa doy waar ndax mën na dugal nit ci kufr ci lu gaaw a gaaw kon ku yàlla xiir la ngay jaamu yàlla jaar ci xasida borom Tuubaa yi di ci jaamu yàlla di ci mos loolu it am na ci solo lool ndax dana dëgëral sa jaamu yàlla yal nañ ko sëriñ bi boole defal lanwaar ak lasaraar ak barke yu ci xasida yi yal na ñu doon xasida yi doon yal na barke beeg lanwaar yeeg mbóot yeeg lépp rek ñu cëru ci ba sant ci sunu borom sant ci Cheikhul Xadim jërë ngeen jëf loolu moo di pàcc bu njëkk bi ci mooy bi te insha allahu rabbi kam ñoo ngi jeexe woon ci latif ci wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin suñuy ñëw nag ñaareelu pàcc bi du ñuy dugg nag ci sirru latif ci Mawahibou Nafih fi madaay Shafii nga xam ne wuute na ak ba nekk ci wa kaana haqqan wuute nañ daañ ko wax ak it indi ci leneen ay leeral yoo xamante ni yaakaar naa ni insha allah rabbi képp kuy taalibi Cheikhul Xadim képp kuy jullit sax waaw insha allah rabbi daa ko mën a jëfandikoo waaw ndax xasida yi moom dafa yemul rek ci murid yi waaw xasida yi moom làmb na ñëpp waaw làmb na ñëpp waaw te dafa am jëmm ju baax ju nga xamante ni foofu sax maa ngi ciy ziyaare les compagnons de Yassi waaw di leen ziyaare ñoom ñëpp waaw ñu baax lañu am jëmm ju baax juñ daawoon di toogal nitu yàlla bu baax a baax a baax lii yëpp sax daf ñu ko xamaloon daan ni jamono ngi ñëw am na mission boo war a dox waaw mooy lii rek ñuy dox waaye mu ne ma ne verse pas trop dans le sectarisme waaw loolu la ma daawoon di wax waaw ne sois pas sectaire waaw kon nag te sëriñ bi mosul doon sectaire sëriñ bi mosu ko doon waaw sëriñ bi lislaam la woote sëriñ bi wootewul tarixa kooku nag mu leer nit ñi sëriñ bi lislaam la woote ndax lislaam la ñu teg ci loxoom waaw sëriñ bi lislaam la suñu borom bi jaar la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg ko ci loxoom
fii ba bu ñoo wol buftu bi sëriñ bay mbiri ci loxoom la tegu waaw ndax moom àddina moom àllaaxir moo ko waxal boppam ñun duñ ko sosal len te ku gëstu ci bayit yi soo gisee may junj damay bëgg nit ñi di delluwaat ci xasidaam yi di ko gëstu di xam waaw kon loolee moom na leer waaw waxuñu ko pour gaaral kenn waxuñu ko pour xas kenn waxuñu ko pour doydal kenn waxuñu ko pour tuutil kenn waaye dañuy wax rek mbaaxu sëriñ bi waaw ñun sectarisme soxaluñu waaw ndax kii nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada soo ñëw di ko wax dafa wax lislaam rek loo ko tudd mën la lislaam waaw ndax sëriñ bi lislaam la woote kon ci lislaam moo tax lu ñuy wax képp kuy jullit mën na ci jëriñu te képp kuy jullit te bëgg jëriñu mën na jëriñ ci xasida borom Tuubaa yi waaw ndax sëñ bi bu mu koy defal pour jullit yëpp la ko defal waaw bu muy ñaanal it jullit yëpp la ñaanal jéggi na sax jullit yi ndax irham jami alwara la wax kon alwara ñëpp ci bokk kuy nit ak ku dul doomu aadama jéggi woon na sax doomu aadama yi ñaanal ba ñaanal njanaaw yi ñaanal ndëgment yi ñaanal lu ci biir géej ñaanal lépp jami alwara la wax kon yërmande googu Sëriñ Tuubaa mbubboo te mu nekk ci moom ba feeñ ci biti ba ñu ciy barkeelu buñ ko xatalal waaw kon jëmm jooju ma doon wax mi ngi tuddoon Cheikh Abdou Khader Ndiaye dama ci nettal rek genn xisab gàtt ñu tëje ko dama jóge Mermoz di dem seeti sama mag ñoo ngi koy nuyu te di ko ñaanal yàlla soxna Safiyatu Badiane mooy sunu taawu kër ñëpp nan ma ko ñaanal mu yàgg fi te wér ndax kooku sunu ndey la moom waaw sunu ndey la sunu lépp la waaw bu may dem di ko seeti man da nar naa guddee ba du ma jaar Liberté 2 pour seeti fa Cheikh Abdou Khader Ndiaye kon naa jàng juróom-ñaari fatiha comme dafa bëgg fatiha rek ma ëf ko ci ngelaw gi bu ma jàngee juróom-ñaari fatiha daal maa ngi Mermoz de daal di ko ëf daal ne waaw ngelaw gi ëf naa ci ngelaw gi pour Cheikh Abdou Khader Ndiaye laa ko hadiyal ma far dem fekk fa sama mag ñu waxtaan ma teel fa jóge daal ni comme teel naa jóge ci moom te yaakaaruma ko woon naa jaar ci Cheikh Abdou Khader Ndiaye bu ma ñëwee bay jub boobu tam mi ngi woon nekkoon kër ñoom sëñ Birahim Lo ak ñoom sëñ Ablaye Lo seen kër gu nekkoon foofu bu ma ñëwee bay jub kër gi gis sama benn wóllëre sëñ Maxa Jeey mi ngi Ndar la dëkk waaye mi ngi fii Ndakaaru ku baax ku bëgg Sëriñ Tuubaa moom moo tabax kër daal ni bokkul ci ndonom kër gi hadiya yi Sëriñ Tuubaa la ko def waaw fa lay màggale ak mbokkam yeeg taalibe yeeg ñëpp moom sëñ Maxa Jeey ñu génn muy génn ci kër ñu tase nuyante mu ni ma maa ngi nii damay dem Europe France laa jëm nii dama am mission bu may doxee daal di ma ñaanal ma tàllal sama loxo mu tàllal loxo ma jàng ay bayti Cheikhul Khadim ëf ko mu dem ma dugg si dugg nuyoo waa kër gi laaj ci ani Cheikh Abdou Khader Ndiaye ñun ma mi ngi ci cour intérieur bi bu ma ñëwee nuyu ko toog dama toog mu ne mais ñaan gi nga ñaan léegi ci mbedd mi nangu naa xoolal loolu ñaan gi nga ñaan léegi ci mbedd mi nangu na ñu toog di waxtaan jéeg saa ngelaw gi yëngatu man xam fu ngelaw gi yëngatu mu ree mi ngi tëddoon ni mu ree daani ma Moustapha le vent vient d'apporter ton message man que quel message mun ma fatiha yu ngi ma doon yónnee juróom-ñaari fatiha yu ngi ma doon yónnee moom la mu ngelaw gi indi léegi di ma ko wax waaw yal na suñu borom bi yokk leeram te taasuñu ci barkeem génn jëmm la woon waaw moom itam bokk na ci ñi nga xamante ne sama cursus spirituel ku ci jàpp la ku ma ci dimbale la ku ma ci taxawu la jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu فوات أمري لما بأمري ما للبدر بلم جيري إني أخال ولا يميل لمن يسول ما أجري يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي صل وسلم على المكلم ودر ياسم وسنبه على رسول
باب الوصول لنيل السؤال أحمر صل دواما وسلام واذكره لما لوبنا يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة هل لسهادة لبيتنا خلتي زلت بلا خنا ثابت فائي بلا جفاء طيب خسائي طيب خداي يا ذا الوجود كل بجود وجه الوجود فوق اللدي هب لي ودادا كل المراد يا من أفاد بلا كراي هب لي برورا خلن الحرورا عدا سرورا لكل راي وذكر حلامي واحمد كلامي بلا ملامي ولم تراي سعد اللسان نور جناني سافي أماني واسد باراي زازات ليرا لختاميرا فلتكفي جورا لمن يراي آلي سيالي من دلالي وبالألال خلد سراي خيل خطابا كل الكتاب واقبل ما تاب يا زجيري يا خير ربي خير المربي طيبت قلبي بعد اهتداي صل وسلم على المتمم وكل ياسم بلا انتهاء صل وسلم على المتمم وكل ياسم بلا انتهاء jërëjëfati Serigne Béthio jërëjëfati Serigne Béthio sana ilahi bil munajati